الصوفية تي في. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. tey nag di suñu ñetteelu jotaay ci wax yi nga xam ne Ahmad Khalifa wax na ko mu aju ci wàllu sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy wax yoo xam ne wax yu ñàkk xam-xam la, wax yu ñàkk ay teggin la, wax yu ñàkk ak dëgg ci biir wax jooja, wax joo xam ne daal ay caaxaani kese la làmboo ak wéral fisal bu wér ñàkk xamuk ki nga xam ne moom moo doon wax, nga xam ne moom xam-xam amu ca dara ci wàllu xadis bii, ci wàllu sunna si yonent bi gii, ci wàllu xam-xam bii, ci wàllu Buxaari mii, ci wàllu saxiixam gii, yii ma wax yëpp xamu ca dara. mën naa am xam-xam ci leneen, ci politique, ci yeneeni xeeti xam-xam naa ci yooye la. bu ma gisee nit ñi naan borom xam-xam damay jàpp ne kon yooye lañ koy takkal, waaye xam-xam diine ak xadiis loola moom féru ca ij. te li koy leeral mooy wax ji nga xam ne dinañ ko topp te mi ngi dem te jeexagul. jot nañ cee wax démb ak bërki démb, tey ñu ngi ci ñetteelu jotaay ci lépp ci parti bu njëkk lim njëkk a wax baat yi njëkk a wax ci wax ji rek ca lañ nekk. mooy démb wax nañ fi ne moom moo wax ne Buxaari gumba la woon, loolu amul, muy benn. muy ne itam Buxaari déggul arab, boobu itam amut. déggul arab bi bu fekk da cee jublu du arab, maanaam cosaanam du arab, boobu tamit wérut. déggul arab, boobu tamit wérut. dégg nga ñi nga xam ne ñooy solo xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll nañ ci 23 personnes te kenn du ci arab lu dul ñaari nit, loolu tamit wérut. maam yi mu wax yëpp benn amu ci. amul booy vérifier ci téere ba téere dëggal dara ci li muy wax moom. léegi li muy wax fan la jóge, ci kan waxoon naa la nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp di sunu mag ñu baax ñi, Buxaari moo doon seen sukkandikukaay yi bari na ci wàllu xadiis. téere bu wér bu nekk rek sukkandikukaay la, bu wérul itam bu tee téere ba am na yu ci wérul itam ya ca wér ay sukkandikukaay lay doon. wante téere bi gën a wér ci mag ñi ñu ciy sukkandiku mooy Buxaari, te mënuñu def leneen ñoom mag ñi itam, ndax loola mooy li am. mënuñu sukkandiku ci leneen, mënuñu ñëw di soofantal Buxaari, ndax ku ko def soofantal nga sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax boroom xam-xam yi ci bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee ak bi mu fi jógee bind li nga xam ne moom lay wax, loola nekkul woon lu bari, donte amoon na ca tàmbali maaga amoon na, waaye nekkul woon lu fés lu tasaaroo. ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam génnu gémmiñ mooy wax alquran, mooy wax xadiis. kon nag pour ñu bañ mu jaxase dañuy bind benn bi bàyyi benn bi di ko mokkal. ñuy bind alquran, xadiis yi ñu koy solo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàpp. yonent ba mu fi jógee nag loola mu doon ragal mu jaxasoo mënatu la nekk, mënatu la jaxasooti. alquran dajale nañ ko. léegi li des mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax te ñu jële ko ci saxaaba yi, ñu tàmbali nag di ko yaxal ndànk-ndànk. te la gën a fésal, la gën a waral nit ñi songu mbind ma ak di ko wéral mooy maanaam xeet yi nga xam ne ñoom ñoo génn bees ci ay ngir ak i yoon yoo xam ne ay yooni bidaa la yu ñu fent ci diini ji. ca la borom xam-xam jóg nag di segg xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko dajale. waaye da dajale ma nag ca ndorteel la dañ doon dajale rek lépp lu ñu am.
gannaaw ñooñu nag ñeneen ñëw di dajale hadis yi nga xam dafa ñëw ci wàllu atte ci loolu la imam Malik téeréem ba màcc al Muwatta nga xam ne daf caa boole lépp lu jëm ci atte rek du caa génne hadis yonent bi kese hadis yu yonent bi waxu yennet sahaaba yi fatawa taabiin ak ñooñ yëpp lay boole ibnu Jurayj ca Makka moom itam def na lu ni mel Awzaa'i ca Shaam Sufyaan Ath-Thawri ca Kuufa dégg nga Abu Salama Hammad ibni Salama ibni Dinar ca Basra moom itam def lu ni mel maanaam dajale ay téere dajale ay hadis yoo xam ne dafa jëm ci wàllu ay attey lislaam ñu jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñaar téeméeri at doxee nag ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ra'sal mi'atayn ci la am ñeneen ñu ñëw nag di dajale xadisu yonent bi kese maanaam boole wuñ ca attey saxaaba yeeg yeneen yeeg xadis lay dajale xadisu kese ñu njëkkee ci nag defar li nga xam ne moom lañ tuddee ay musnad ay masanid Ubayd ibn Musa al Absi al Kufi def na lu ni mel naka noonu Musaddad def na lu ni mel Asad ibn Musa def na lu ni mel Nuaym ibn Hammad def na lu ni mel dégg nga boroom xam-xam yi topp ci seen gannaaw Ahmad ibn Hanbal ñëw ci seen gannaaw Ishaqa ibn Rahawayhi ibnu Abi Shayba dégg nga naka noonu Bukhari nag ba mu ñëwee ci seen gannaaw mu gis ne téere yu bari dajale nañ ay téere yonent bi ay hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon Bukhari moom ana lan la fentagun te hadis yaa ngi fi ñii ma la wax ñëpp dañoo dajale ay hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon Bukhari bu amul woon est-ce que dana tere hadis yi nekk fi ba tey dana tere hadis yu bari déedéet Ahmad Khalifa waxam li tax mu ñàkk xam-xame ki koy déglu bu fekkee jàngoo dara da ngay réer mooy da ngay jàpp ne kon Bukhari bu ñu waxee hadis rek ñoom Bukhari ko indi fekk ñoom Bukhari ñoom avant ñu ñëw hadis yi dañoo fekk mu ne xas ci dëkk bi bari ñoom nag ñooñu dimbali Bukhari ak ñu ni mel nit ñu dimbalee mooy dañoo fekk hadis yi bari lool ñu ñëw segg ko tànn ca la nga xam ne lu wér la ci ñoom lu ñu wéral la ñu jël loola daat koy ber def ko ci ab téere ber ko nga xam ne jëluñu li fi nekkoon ci xadis yépp rek ñu bindaat ko déedéet yi fi nekk ci xadis te bari lool te kenn xamul nu mu toll am na yu ci wér am na yu ci wérul mu tànn ya wér kese def ko ci téere kooku lan lañ war a def ci sunu diggante ak moom cant gu rëy ak di takk njëlam di ko màggal di ko gàmmul di def ay gàmmi Bukhari la ñu waroon a def kon tabaarakallaahu maanaam da ko doon jar dafa jaroon gépp màggal ak yëkkati moom Bukhari ndax loolu mu ñu defal ndax loola kat liggéeyu fukki at ak juróom benn la segg gi fukki at ak juróom benn la ko def te moom Bukhari nag am na ku ko ca dimbali Ishaqa ibnu Rahawayhi waxoon nañ ko démb moo wax Bukhari ne ko law jamaatum kitaaban muxtasaran li saxiixi sunnati rasulillahi lii de xam naa ne moom danga ko man ndax yow gëstu nga solokatu xadis yëpp ba bind sab téere tuddee ko at taarixul kabir kon xam nga ñiy solo ña ca wér ak ñi wérut xàmmee nga nit ñi kon nag su fekkoon ne bind nga xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ca wér nga tënk ko cib téere loolu dana baax de ba mu ko waxee nag nee na mu dugg cib xolam ca la tàmbale nag di dajale téereem bii moom Bukhari taalibe Bukhari yi nettali na leen dañoo dégg Bukhari mu ne dafa gis yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent toog mu ñëw yor uppukaay gu rëy di ko upp di dàq weñ yeeg di dàq lu ko jege di ko upp
mu xëy suba am ñum ko nettali ñu ne ko loolu liñ ci gis ñoom niñ ko mën a tekkee moo di ne ndekete yow da ngay xaajji lu jëm ci ay caaxaan ak wax ju dul dëgg ñu koy jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy li ngay loolu mooy jamono ji muy tàmbali di bind xadis bi ci la gis yonent bi di upp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara du ko jege ñu ne ko nii rek ngay def wàllu ay fen ak wax ju dul dëgg nii nga koy def ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam bañ mu laal ko bañ ñu askane ko lenn loo xam du dëgg da nga koy xàjjal ay fen te zubbu anhu al-kadiba mais ne ca saasa nag la gën a takku nag xam ne kon mi ngi ci yoon wi ci la tàmbale nag di bind téere bi sahih dégg nga Muhammad ibnu Yusuf al-Farabri nga xam ne moom taalibe Bukhari bu gën a mag la moo wax ne Bukhari moo ko nettali ne bindul benn xadis ci xadis yi nekk ci téereem bi lu dul dafay laablu jàpp julli ñaari rakka ñaan yàlla dooru bind téere bi mu wax itam moom Bukhari ne téere bi daal li ma ci dugal mooy li wér nag waxuñu li wér mutlaqan te li wér ci moom Bukhari après nag borom xam-xam yi ñoo ñëw toppaat lam jàpp ne dafa wér ñoom ñu topp ko est-ce que dafa wér réellement wala déet bañ ko toppee ñu gis na la ca Bukhari yi wax loola moo ca am mu ne nag du caagee ne moom Bukhari mooy wax ba tey mu ne la ma ca def daal ci téere bi mooy li wér waaye nag du caagee ne li wér yëpp laa dajale la ma bàyyi ci li wér jóge ci yonent bi moo ëpp fuuf li ma fi indi ci téere waaw nga xam ne la wér ci yonent du lépp laa fi indi waaye li ma fi indi daal wér na jóge ci moom sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Bukhari ibnu abi hatim al warraq moo wax ne dafa gént gis Bukhari muy dox ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bu séqee tànkam rek fam teggi rek Bukhari dafay teg tànkam topp ci gannaawam Bukhari du moroomu gaay de Bukhari sëriñ la waliyu la wu ñu war a màggal kon ku ko saaga nga sunu sëriñ saaga nga waliyu yëpp saaga nga gaa yu baax yi ku ko taqal ay caaxaan wala nga wax ci moom lu dul noona xamal ne wax nga ko ci ñi gën a mag ci réew mi ak ci yeneen réew ndax mooy seen magum daara waaw moo leen wutal fu ñu teg seen tànk moo solo ay xadis yu wér mag ñi sukkandiku ci xadis yooya buñ lay wax dañ naan la Bukhari nee na fa la ñuy yem bu Bukhari waxee kenn wër tabaxaat kooka nag la Ahmed Khalifa di ŋàññ ak di saboté ak di saaga ci kanamu sénégalais yi ci kanamu gor ñu baax ñi ci digg télé yi waaw loolu nag wax di tontu ak di wax ne moom lam wax dara du ca dëgg moom loolu mooy li gën a woyof loolu mooy li gën a adaaful imaan yi mooy loolu toog di wax waroon naa jur leneen ndax kët ku saaga sunu sëriñ ñu jaay la sunu bakkan ñun nag bu ñuy wax sunu sëriñ man ca yonente ba lañ tàmbale saxaaba yi taabi'un yi di wàcc Bukhari imam Malik ak gaa yooyu ñii ku leen ŋàññi rek ak nga ŋàññi sunu sëriñ Cheikh Sidi Ahmed Tidiane yi ñun moom lañ yemale waaw léegi nag loolu ak ndoorteel la rek ñu ñëw ci li nga xam ne moom loolu la wax na ne Bukhari moom Ahmed Khalifa ba tey wax ne Bukhari fi mu dëkkoon ak Makka ak Médine nee na mat na ay nangami junniy kilomètre loolu lépp ñàkk xam ñàkk fer ijji la su fekkoon ne li mu wax noonu la demee mooy dëkk ba dafa sori lool Makka ak Médine loolu la lay tekkiwul dara su fekkoon ne yonent bi mooy dund sax kenn mënut a wax loolu ndax yonent day jàngal ay nit ñooñu dem tukki nekk feneen ñooñu la ñuy nettali naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn nekk fu sori jël ko ca ñoom moom ak soreem Médine lu muy wàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ku nekk ak fa nga dëkki am na ñu dem dëkk Égypte ñee nga Makka
ñee nga Sham ñee nga Bagdad ñee nga feneen waaw ka nekk ci Kuufa am saxaaba bu fa nekk nettali ko lu mu jëlee ci yonent bi moom mu toxal loola dañ naan ko noo yow waroo nettali parce que yow yaa ngi Kuufa te Kuufa sori na Màkka loolu ku ferul ijjee koy wax. loolu mooy su Buxaari génnul woon këram laa wax de su Buxaari génnul woon dëkkam nekk ay junniy kilomètre diggante dëkk ba ak Màkka sax ku xam te fer ijji te sa bopp bi dara nekk ci waroo wax loolu ndax da nga xalaat ne yonent ba mu fi jógee saxaaba yi dañoo tasaaroo ci adduna bi fu nekk am na ku fa ne waaw ka fa ne di jàngale lam jëlee ci yonent bi ku ko jëlee ci moom toxal ko ak mu nettali la ay xadis yu bari nga toxal loola kan moo la wax ne waroo wax ndax yow sa dëkk dafa sori Màkka ñàkk a jàng ñàkk a xam ñàkk a fer ijji mooy waral loolu ànd ak Buxaari ci ngoneem la dem Màkka ci ngoneem fa la jàngee xam-xamu xadis fa la ko jàngee fa la soloo ci gaa yi ca Màkka ci ngoneem Ahmad Khalifa bu xamoon loolu du wax lii mu wax wante nag daa jàngut te xam-xamam day reeloo nit waaw léegi nag mu ne Buxaari digganteem ak foofu ay junni kilomètre la digganteem ak Màkka kon loolu amul benn sens wax boobu wax waaye comme day lëndëmal ñoo xam ne jànguñu feruñu ijji xamuñu daara ci diine ji te ñoom ñooy toog di ko déglu wala di ko laaj lu ko neex la leen di saaga ñu saaga ñuy fottatu ay ustaas nekk fa wala ñu ñuy wax ustaas naan ko sa waxtaan wi am na solo loolu ak naa fekk mënu ko weesu ñooñ su fekkoon dañ leen a takkal ndombal tànk ci diine ji ngir ñu war a wax ci diine ji dañ leen war a tekki loola bis bañ waxee loolu la ñu war a tekki bis bañ toogee di seetaan caaxaan yooyu muy daw booba lañ war a tekki seen ndombal tànk dootuñ waxati ci diine ilaa yawmi diini dàq leen ñu dem daara ja jàng ji kon Buxaari maanaam daa sori Màkka loolu ku xamut daara moo koy wax bu sori woon Màkka sax sori gi amul benn maana ndax xam-xam nim tasaaroo ak saxaaba yi fiñ nekk fépp wante nag Buxaari nekk gone dem jànge Màkka jaar Bagdad dem Basra dem Shaam yépp di wër xam-xamub xadis ak di ko toxal ak di ko bind ak di ko yaxal ak di jàng ruwaatu xadis yi ak di bind ci ñoom te boobu mi ngi diggante Màkka ak Medina ak Masra ak Shaam ak yu ni mel ñu naan ko yow fa nga dëkk daa sori benn waaye ñu ne kooku am na xam-xam maanaam nit ñi est-ce que am fit nit ñi Ahmed Khalifa amu ko de nit ñi ñoo am fit ñi naan Ahmed Khalifa daa xam dara ñooñu ñoo am fit ndax loolu dañu dul xam fan lañ koy teg kuy wax yii nga xam wax yi dara amu ci ñu naan non aka am xam jàng na de dafa jàng de aka jàng ba de waaye yéen am fit yéen jàng gi anamu fan la nekk ci biir xam lim jot a wax ci xam-xamu xadis ana njàng mi loolu day tegtale ni laa maam day tegtale ku jàngul dara ci xadis moom loolu lay tegtale wante nag nii la yàlla di doxale ay mbiram ku mu bëgg a weer wane sax ñàkk a jàng dalay saagaloo gaa yu baax yi nga koy wax ci digg nit ñi nit koo ko dégg ri laa kii de jàngul mu ne Buxaari bind na saxiixam bi saxiixul Buxaari man de su ma toogoon ak Ahmed la ma koy njëkk laaj mooy saxiix Buxaari nu mu tudd maanaam turu xam nga saxiix Buxaari loolu ak gàttal la ixtisaar la waaye téere bi am na aw tur wi ci boppam man li ma dogg fii ma toog nii mooy xam ko su ma ko bettoon nii ne ko nu mu tudd aljaamiu saxiixul musnad loolu xamu ko sax loolu su ma ko waxee da koy doog a dégg daara xamu ko ci li muy wax mu ne Buxaari bind na téereem bi di xadis bi di saxiix Buxaari da ko bind waaye Buxaari jóge na fi ba mu am juróomi téeméeri at mooy ñaata 5 siècle juróomi siècle yoo xam ne kenn xamul ne téere boobu am na yéen a dégg lool de maanaam Buxaari jóge na fi ba mu am juróomi téeméeri at kenn xamul ne téere boobu am na kenn xamul ne téere boobu am na
loolu ku jàngul rek yaa ñemee wax loolu ci kanamu nit ñi ku jàngul kese moo ko ñemee wax ci kanamu nit ñi ak nga amu sant nit ñi dañoo fonk sant fi mu toll boo amee noo sant rek fi mu toll loo waxati rek noonu la xam nga jàng nga dégg nga gëstukat nga nangam nga ndax daa am noo sant rek waaw waaye sant nag kontewul ci diine ji wér sant doxu fa te ñun ci diine jooju lañ ne. Buxaari moom téere bi gën a siiw biñ gën a toxal ci téere xadis yi di ko jokkalante xawma ci téere bu gën a tas Buxaari xawma ci téere bu gën a tas Buxaari ndax Buxaari moom lum gàtt gàtt moom lu ëpp téeméeri junni nit moom toxal nañ téere bi maanaam jëlee nañ ko ci moom jëlee nañ ko ci moom xoolal loolu lu ëpp téeméeri junni nit jëlee nañ téere bi ci Buxaari maanaam soloo ko ci moom ñooña bu ñuy wax dañ naan Buxaari nettali na ma te bul xam kenn ku ne fan nga dëkk bi ngay ñëw ci Buxaari di ko jël si soo paree fooy ñibbi yow foofa nga dem nag yaa fay jàngale yaa naan Buxaari nee na ma jële na ci diw jële na ci diw yonent nee na dégg nga loolu léegi nag nit koo xam ne yow téere bi nga koy jàngale jàkka joo toog di ko fa jàngale wala mbooloo moo toog bi ko ay junni nit ñooy toog ku nekk di jël ngay wax muy noté soo paree moom mu bind ci kayitam su paree moom mu man koo toxal ñu naan riwaaye diw maanaam diw saxiixul Buxaari ci boppam riwaaye na ko ba mu jeex jële ko ci Buxaari ci boppam daat koy tasaare feneen dem feneen tasaare ko fa keneen tasaare ko feneen keneen tasaare ko feneen léegi ñooñu nga xam ne ñoo ñëw ñoom buñ demee tasaare ko ñu ne saxiixul Buxaari am na ku ci am riwaaye ci dëkk bi ñëpp ñëw jël ko ci moom Ahmad Khalifa mën a toog ci digg nit ñi ne juróomi téeméeri at kenn xamul téere bi kii jàng na dara jàng na jàngul Buxaari ci boppam moo njëkk a siiwal téere bi ndax yamalewu ko ci boppam moom Buxaari bi mu bindee téere bi Abu Jaafar al Uqayli dafa wax ne Buxaari bi mu bindee téere bi di saxiix da koo indi ci Ahmad ibni Hanbal ak Yaxya ibni Ma'in ak Ali ibni al Madini ak ñeneen won leen ko ne leen maa ngi leen bàyyi ak téere bi nag ngeen xool ko dégg nga bu fekkee daa am lu ci wér wala lu ci wérul wala nangam tamit ngeen gindi ma ca loola waaye daal man yi wér rek laa dajale fii yéen nag yéenay segg yéenay sëriñ si Ahmad ibni Hanbal Yaxya ibni Ma'in Ali ibni Madini ku leen gën a xam-xam xadis amu fi ñoom ñu xool ko daat koy rafetlu daati seede ne xadis yi ci nekk wér na ba mu des ñeenti xadis Uqayli nee na ñeenti xadis yooye ñoom sax ñoo ca juum Buxaari moo ca am dëgg ñeenti xadis waaw xanaa Ahmad ibn Hanbal moom xamoon na xadis bi Yaxya ibn Ma'in xamoon na téere bi Ali ibn Madini xamoon ak ñeneen ñu ko Buxaari won ak Buxaari ñi mu jàngal te jële téere bi ci moom te ay junni nit nit ñooñu dëkkuñu ci benn barab de kii daa jóge ci àll ba ñëw ci moom kee jóge fële te ku ci pare da ngay delluwaat sa dëkk boo demee da nga koy tasaare kon ku ne toog nañ juróomi téeméeri at xadis téere bi kenn xamu ko jàngoo fa lañ mën a yem
waaw damay jël nag ab dëkk boo xam ne war naa sori war nañoo xam ne loolu sori na te jege nañu ñun muy Algérie ci boppam kañ la fa téere bi dugg Sahih Bukhari Algérie rek lay tànn wax ci Algérie ak borom xam-xam Algérie yi bind ci Sahih Bukhari te Ahmed nee na juróomi téeméeri at kenn xamagu ko Algérie kon Algérie naka la xamee hadith Sahih Bukhari kon téere boobu naka la duggi Algérie dañoo wax ne Bukhari ci boppam ay riwaayaat yu bari ñoo jële ci moom riwaayaat yooyu nag am na ñoo xam dañoo faatu ñii dañoo dem kenn jëlul ci ñoom dara ñii dañoo kenn xamuleen sax ñii nangam ak nangam waaye ña nga xam ne ñoo gën a fés ci ñi nga xam ne ñoo yore Sahihul Bukhari boo xam ne dañ ko riwaaye jële ko ci Bukhari ba mu jeex tàkk riwaayatul Farabri moo ci gën a siiw am na riwaayatul Nasafi Ibrahim ibnu Ma'qal ibn al-Hajjaj dégg nga am na riwaayatu Hammad ibn Shakir an-Nasawi am na riwaayatul Bazdawi mooy Mansour ibn Muhammad ibn Ali ñii ñoo gën a siiw ci ñi jëlee ci moom waaye ñeent ñii nag ka ca gën a siiw gën a tasaare ab riwaayam gën a wër ci àdduna bi mooy al-Farabri Muhammad ibn Yunus ibn Matar ibn Yusuf ibn Matar kooku nag riwaayam Algérie ka dugal riwaaya ba foofu kooku ci Farabri bi la ko jëlee waaw ñoom ñëpp te du kenn moo ko fa dugal ñu bëri ci ay boromi xam-xam ñoom ñoo solo Sahihul Bukhari ba affaire bi dugg Algérie ba ñu koy jàngale te ci Farabri mi anil imaamil Bukhari yii sax xam naa waxuñu ko pour Ahmed moom xamu ko wax pour ñi doon déglu xam ne Ahmed li muy wax du dara ñàkk ak xam-xam la maanaam ak ñàkk xam-xam rek la doon wax ak ñàkk xam-xam rek la doon wone foofu boo demee foofu nag ca Algérie da nga ko fekk ay boroomi xam-xam yu ñu xam yoo xam ne dañoo bind sax ay shara Sahihul Bukhari te loolu du juróomi téeméer après juróomi téeméeri at de avant ñetti téeméer avant téeméeri at ci Bukhari avant ñaar téeméeri at ci Bukhari affaire ba ma nga Algérie moom mu ne kenn xamut téere bi kenn yëgu ko am na ku ñuy wax cheikh al islam Abu Jaafar Ahmad ibn Nasr at-Tilimsani kooku moom Algérie la dëkk bind na téere boo xam ne dafa shara Sahihul Bukhari tuddee ko an-Nasih fi sharh al-Jami' as-Sahih moom mi ngi dëkk Tilimsaan maanaam 402 la faatu ca Tilimsaan te Ahmad lim wax te mooy juróomi téeméeri at mooy 756 at moom war naa weesu te kenn du dégg Bukhari 756 war naa weesu te kenn du dégg téere bi ndax Bukhari 256 la boo tegee juróomi téeméeri at 756 mooy taxaw avant 756 nag wala avant 500 sax ca tàmbali 400 maanaam tàmbali qarn sabi qarn al xaamis tàmbali maa ba 5e siècle te moom li muy wax moom Ahmad 8e siècle maanaam bu xaajee 8e siècle bu xaajee mooy fam dàkk ne foofa àgg nañ fa te kenn déggul téere bi man li may wax fan la tàmbaliment 5e siècle tàmbaliment 4e siècle 5e siècle maanaam Bukhari mi ngi woon ci 3e siècle 4e siècle 5e siècle affaire bi tas na ci àdduna bi nit ñaa ngay def chara ñii di def ay leneen ñii di taxrij ñii ku nekk ak ca la nga ne waxuma la ci fu dëkkam de moom Bukhari ca Algérie dégg nga am na ku ñuy wax al-allaamatul faqih Abu Abdil Malik Marwan ibni Ali al Asadi kooku itam ci waa Tilimsaan la ci waa Algérie la moom bind na chara
ci saxiixul Buxaari moom am na ci riwaaya itam di ko jàngale kooku moom itam ci 4e siècle ci 5e siècle bala bu ñu ñëwee ci 6e siècle dañ fa fekk Abu Isxaaqa Ibrahim ibnu Yunus al-Wahraani moom mi ngi faatu 569 ba tey ci 6e siècle bi moom moo bind téere bu mu tuddee Matla'ul Anwaar ala Sihahil Athar muy Muwatta ak Sahih Bukhari ak Muslim yépp la boole dajale ko foofu Ahmed ba tey nee na kenn déggul kenn xamul sax téere bi moom moo ko xamut Abu Muhammad Abdul Haq ibn Abdurrahman al Azdi al Ishbili kooku itam ci waa Algérie la bokk moom bind na ay téere yu bari bokk na ci téere yëm bind al jam'u bayna sahihayni dafa boole Bukhari ak Muslim ci ñaari mujallad mën naa laa indi nag ay nit yu dul jeex nag yoo xam ne bind nañ loolu bind nañ muxtasaru sahihil Bukhari dégg nga du jeex kon naan toog nañ ay nangami at juróomi téeméeri at kenn xamul téere bi loolu waxi ku xamul dara ci mbir yi la waxi ku jàngul dara ci xadis waxi ku xamul luy Bukhari xamoo luy Muslim xamoo luy saxiix amoo téere yi waxu kooka la ca gën a reelu nag mu ne li tax kenn xamu ko woon mooy këyit amul woon këyit amul woon maanaam feuille amul woon ay téere yooyu amul woon daal moo tax Bukhari affaire am bi toog juróomi téeméeri at siiwul te Ahmed xamul ne këyit am na aba Bukhari di judd këyit am na fi ñuy bind ci këyit yi te Bukhari ju doogul ay waay kii ndax jàng na nga ne Bukhari dafa bind téere bi ba jóge fi ñu toog juróomi téeméeri at te téere bi kenn xamu ko ndax lan mu ne simplement bind amul woon këyit amul woon dara amul woon ay këyit ak feuille yi amul woon léegi kon ci lan lañ ko doon bind kon li ma ko doon laaj mooy fan lañ bindoon Bukhari kon Sahih Bukhari ci lan lañ ko bindoon xam naa ci ay dere nag comme ni mu ko waxee ci dere nag lañ ko bind Bukhari bi avant muy juddu këyit am na ñuy bind di yaxal di bind ay téere ci këyit yi loolu Ahmed xamu ko bu jàngee dana ma jaaxal bu fekkee lii muy wax xam na ci dara mu jaaxal ma man këyit yàgg naa am sax ci taarix bind moo jëkk a am këyit yi ñu xam moo tax ba ñu xamee bind xam ak yaxal dañ doon wut fan lañ koy war a yaxal fan lañu war a bind xamuñu fu ñuy bind ñuy bind ci miir ñii di bind ci ay xeer ñii di bind dara ci nangam ñii di bind ci ay caverne dem di fa bind dara dégg nga di dem ba mu yàgg nag ñu xalaat ne war nañu mën a bind am na ay plante yoo xam ne ay xeeti gàncax yoo xam ne seeni feuilles yi day nekk feuilles yu yaatu feuilles yooyu war nañ ci mën a bind ñuy bind foofu dem ba xalaat ne der mën na bu woowee mën nañ ko cee bind mën nañ cee bind alliwa mën nañ cee bind dégg nga di xalaat di dem ba mu yàgg égyptiens yi daal di créer plante bu ñuy wax albardi ñu koy tudde awraqul bardiya ci lañ daan jël daan ci bind loolu moo gën a évoluer ndànk jëm ci kanam lii may wax ni ci jamono yu yonent laay wax de ak saxaaba yi ñuy dox ba ci yàgg nag Chine
ak Inde ñooñu ñoo gën a évoluer ci wàllu créer li ñuy bindee ñoom amoon nañ lu mel noonu fekk loolu ak seegul ci jullit ñi ba ñu ibbee dëkk bu ñuy wax Samarqand te loolu ci premier siècle bi laa nekk nii de Bukhari 3e siècle la judd premier siècle bi wala 2e siècle bi dégg nga 2e siècle bi ci lañ ibbi foofu Samarqand ci la loolu tàmbalee dugg maanaam jumtukaay yi nga xam ne moom la siini yuun yi daan bindee tàmbalee dugg mu nekk am marché boo xam ne foofu moom dañ ko daan jaay mbindum këyit yi am di tasaaroo nag te fekk Buxaari ju doogul ci ayub Haaruna Rashid ci ak ayam ci la faloon ku ñuy wax al Fadl Yaxya al Barmaki boobu moom moo njëkk a def implanté benn société boo xam ne dañuy defar ay këyit ca la këyit nag tàmbalee di bind nag di tasaaroo nag tàmbalee sax am ñu ñu tuddee alwarraquun da ngay liir boo demee ci téere yi ñu tuddee alwaraqu walwarraquuna fi l asri al abbasi nga liir kañ la këyit tàmbali këyit ba muy am ba warraquun yi nga xam ne boo bëggee ab téere da ngay dem fay leen ñu bindal la ciw këyit wala ñu sottil la ab téere boo xam ne am na ba pare wala ñuy nasx nussaax yi wala warraquun yi yu mel noonu loolu du jeex du xaaj te boobu Buxaari ju doogul kon bu Buxaari juddoo fan lay bind téeréem mu wax lu xoromu nag mu ne risaala bii nee na ci fukki giléem ay deru nag lañ ko bindoon ci fukki giléem lañ ko yeboon risaala nga xam ne moom ci 4e siècle la doon la nekkoon moom Buxaari ko jiitu te kayit am avant Buxaari léegi benn deru nag mën nañ ci bind benn risaala benn deru nag su demee ba xajul ci benn deru nag xanaa ñaari deru nag ni mu toll deram sëñ bi nañ bàyyi caaxaan fukki giléem ñu yeb leen ay ci benn téere ñu yeb leen ay deri nag fukk benn giléem ñaata deru nag la mën a àttan nga ne alal aqal xëy na fukki deru nag buñ ko tegee benn giléem mën na ko sëf dem waaw fukki deru nag est-ce que xalaat ngeen ne risaala mën nañ koo bind mu toll ci fukki deru nag fukki deru nag rek waru koo mat waxuma la fukki giléem gu nekk ñu yeb ci ay der nag yoo xam ne lépp benn téere la bu ñuy wax risaalat ibni abi zayd loolu xel nangu na ko léegi téereb alxuraan bi nga xam ne mooy mushaf bii nga xam ne bind nañ ko ci jamono saxaaba ya ci lan lañ ko bindoon moom ci ay der nag te ñëpp nee nañ mushaf yi ñu ngi ko dénkoon Hafsa mushaf yi Ousmane defaroon yooyu ci lan lañ ko bindoon ibnu abu zaydin bërki démb bii nga xam ne moom mooy awail min awail mutaqaddimin awaxiru mutaqaddimin wa awail mutaaxirin min madhabi malik sëñ bi caaxaan yi toll noonu nit di ko wax ci kanam nit ñi ñu naan xam na am na lum xam ak lum jàng sëñ bi dañuy fontu ñun dama ne téereb alxuraan ci lan lañ ko bindoon te dañ ko denc ci kër jàmbur ci fan la maanaam ay der nag lañ bindoon alxuraan dénk ko Hafsa ay der nag lañ ki woon noonu daal ne Ousmane yow yaa koy bind ay der nag la woon këyit ci boppam moo yàgg këyit yàgg na da nga naan arab yi kañ lañ jot ci këyit nga kañ lañ jot ci këyit ba ñuy jot ci këyit tamit yàgg na ci siècle bu njëkk bi ñaareelu siècle bi ci foofu la këyit tasaaroo mu ne léegi risaala xam caaxaan yooyu nag danañ ko eggale suba insha allahu ci yeneen wax yi nga xam ne wax na ko te mu aj ci sahih Bukhari wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu As-Sufiya TV